gàmm 2024 fii ci Dakar jumaay Massalikul Jinaan Cheikh Abdou Nougoum jamono ji yaa ngi ci dëkk bu sell bari Touba xam naa ne nag at yi wees yëpp Touba laa ko daan defee waaye mbooloo mi nekk ci Dakar Massalikul Jinaan ndax am na fenn ci Sénégal Massalik nee na tacc Nougoum barki Seexul Xaddim Touba de xaw ma nu mu mel nag waaye Massalik moom macha allah. Ablaye Naar li ngay wax est-ce que seetlu nga ko xoolal jumaa ji fii Touba la nga naan Massalikul Jinaan xoolal Touba li fi daje kenn amul foo jaar laa wax oto yaa ngi yeb ba léegi dem ak ñëw te gis nga man sëñ Touba jaaxal na ma Ablaye Naar Touba daal nii la mel pour le moment yow mi naan Massalik ak Touba léegi nag xoolal yaa ko saatel sa bopp la ilaha illallah. Cheikh Abdou Nougoum li nga wax dëgg la waaye dama ni la jumaay Massalikul Jinaan gis nga mbooloo mi ak ni mu mën di toll taalibe yi dañoo xam di leen fi indi njàngum xasida bi njàngum alxuraan mi salaatu ala nabi zikarullah foo toll di ko dégg te itam li gën a doy war moo di mbooloo mi ak li mu bari bari jigéen ñi ak góor ñi bokkuñu fu nekk mbokk yi bernde yi nag ni mu toll fii ci jumaay Massalikul Jinaan kenn xamut nu mu toll Cheikh Abdou Nougoum xaaral ma woon la. Ablaye Naar kay wax dëgg yàlla amul lenn loo may wan naan ma xoolal léegi yow xam nga nag may wan xaaral moon la yow fi ne mënu maa gis barabu sëñ Saliou bi ndax mbooloo xoolal Ablaye Naar xam naa nag waa Massalikul Jinaan nga faral ndax boo sañoon fi ne nii comme yaa nga Dakar ñu ne Massalik gën a fees waaye neel waa Massalik seen grand frère ne fii ñu ngi leen jox wàccuwaay de gaa ma kii mënuñoo jël dëmu waaw loolu nag yàlla ko dogal. Cheikh Abdou Nougoum jumaay Massalikul Jinaan daal loo ci mën a dégg moom ni mu mel jéggi na dayoo Nougoum ginnaaw bi mu la wanee biir jumaa ji wan la biti jumaa ji xoola bâche bi ni mu mel xoola bâche bi fees na dell xaat naka itam jëwrin El Hadji Makiyu Faye macha allah mi ngi doon toog di teewlu xasida yi njàng mi Nougoum xam nga soxna see toog soxna see muuroo kol gu ñuul gi kooku moo di soxna Khady Diène Gaye mooy ministre des sports de la jeunesse et de la culture moo jiite ndaw ñi tàggat yaram ak mbatit fii ci biir réewum Sénégal xool ko rek macha allah ni mu toogee ak jigéen ñëpp doo ko xool ba gis ci moom ndombal tànk lii nag la ñu soxla su sunu kilifa yi réew mi macha allah Nougoum fii ci jumaay Massalikul Jinaan daal macha allah. ay ma nag suñ Tuubaa Mbàkke bi suñ Tuubaa ne woon may Xaadimu Rasuulillaahi confirmation baa ngi nii barki démb la ñu màggal Tuubaa ñu ngi nii ci gàmmu gi te buñ fi jógee ñu ngi dem Porokhane buñ fa jógee ñu ngi Kazu Rajab suñ Tuubaa jaaxal na ma waaye yonent bi moo réussir total rek yonent bi moo réussir macha allah oh là là Ablaye Naar xoolal fii. Cheikh Abdou Nougoum nag li ñu la mën a wax fii ci diwaanu Ndakaaru Ndiaye nga xam ne ñu ngi tey fii nga xam ne moom mooy juma Massalikul Jinaan ànd ko ak jëwrinu Cheikhul Khadim Alhaji Makiyu Faye Abdoulaye Naar daal li mu ci mën a xamle mooy fii daal mbooloo mi fees na ba jéggi dayoo baas bi nga xam ne itam foofu la ñuy jàngee xasida yi waaye dafa wàcce kaamil dafa amal salaatu ala nabi yu am solo baas ma fi mu toll nii ñuy waxee ak yéen kenn mënatu faa dugg ndax mbooloo mu takku musuma bàyyi xel ne nag fii nga xam ne moom mooy Massalikul Jinaan nii lay mel ak mbooloo bu gàmm jotee kon dañuy bàyyi sunu xarit sunu soppi Alaaji Abdoulaye Naar mu daal di doxal te wéy liggéey bi. jërëjëf Alaaji Mour Baye Fall yaakaar naa ñoo ko déggandoo Nougoum leer na nañ. Ablaye Naar yow mi ma doon wax naa ma Massalikul Jinaan moo gën a xat du ma la tontu public bi laa lay bàyyi ñu tontu la xoolal mbooloo mi Ablaye Naar xoolal jumaa ji fi mu ne actuellement jumaa ji presque 1h21 presque 1h21 gis nga mbokki talibé ni ñu toog. jërëjëf sama xarit Cheikh Abdou Nougoum yaa nga foofu ci dëkk bu sell bari Touba fasaale moom bu baax a baax Nougoum lii nag li ma ci mën a jàngatee moo di Serigne Touba kenn la li tax ma ne Serigne Touba kenn la moo di foo mën a dem ci adduna bi nag laa wax moo xam réew mu mën doon da nga ko fekk barab boo xam ni moo xam muy kër wala juma saa boo fa taxawee sa xel mi yar ci Serigne Touba Xaadimu Rasuul wala dëkkam bu sell bari Touba Nougoum fii man taxaw ci jumaay Massalikul Jinaan maa ngi mel ni ku taxaw ci jumaay Touba ña nekk États-Unis ña nekk France nekk ci kër Serigne Touba wala jumaa yi nga xam ni taalibe yi ñoo ko fa def noonu la mel ci ñoom itam Nougoum doo ci mën a dégg moo di Serigne Touba kenn la guddi gàmmu gi ñi ngi ko dundal ci gën ngaa rafetu dundin yàlla nañ ñëpp am jàmm naka itam képp koo xam ni ñëw nga wala nga amoon yéene ñëw yàlla nga jot ci yool bi barke bi yaa Rasulillah jërëjëf Cheikh Abdou Nougoum ziyaaral ma waa Touba gépp nag ziyaaral ma waa Touba Nougoum ziyaaral ma waa Touba namm naa leen